ñu bari dañuy bokk même objectif waaye ñu néew ñoo koy réaliser. kon lan mooy secret bi? habitude buñ koy misaal day mel ni garab faaw reen yi jàpp ba dëgër bu ko defee car yi mën a màgg. loolu mooy ci biir lay commencer nga war koo baamu ay yoon pour mu nekk habitude. dindi habitude bu bon nag day mel ni nga jëmbat garabu guy ba màgg tol ni mu war a tol nga bëgg koo dindi. ku nekk xam na ni loolu day jafe. bu fekkee tabax habitude bu baax nag day mel ni nga jëmbat fleur gu ndaw di ko roose di ko toppatoo pour mu màgg. da ngay gis ni feek màggul ba nekk gu mag saa boo ko bàyyee toppatoo day dee. loolu mooy nga commencer di tabax benn habitude ba mu yàgg nga bàyyi ko. dund gi ngay dund tey résultat wu habitude yi nga amoon la. alors bu fekkee yaa ngi continuer di garder même habitude yooyu même dund bi ngay amaat suba. say habitude moo lay def ku riche wala ku pauvre, ku réussir wala ku échec. 95% li ñuy def ci journée bi ci suñuy habitude la aju. ci téere bii nag dañuy jàng nan ngay tabaxee ay habitude yu baax yu lay dimbali ci réussir. ak nan ngay débranché woo ci habitude yu bon ci lu yomb. li tax ñu tànn livre bi nag mooy message yu bari yi ñuy jot ci ñi ñuy wax ni dañoo am ay habitude yu bon. ñu bëgg koo changer te mu jafe leen lool. bu fekkee loolu daf la dal nag téere bi opportunité bu rëy la ci yow. ki ko bind bokk na ci borom xam-xam yi gën a mag ci wàllu habitude ak réussir. ñoo ngi ci suñ première vidéo ci livre bi ñuy wax Atomic Habits. ki ko bind tudd James Clear. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. ñu leen di fàttali aussi suñ formation Alibaba bi mi ngi continuer. mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. gars yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi. ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. ci chapitre bii nag dañuy ñëw ci doole ji habitude yu ndaw yi ngay def am ci sa dund. en général dañuy jàpp ni pour ñu am réussite bu rëy faaw ñu def ay jëf yu rëy. moo xam dafa aju ci créer entreprise wala bind téere. wala sax entraîner pour nekk ci forme wala leneen lu mu mën a doon. dañuy forcer suñ bopp ci def benn changement bu rëy ci sensé changement bu nit ñi di waxtaanee. alors que ni bu fekkee da ngay avancer 1% mën naa gën a efficace mën naa ëpp jeexital avec le temps. benn changement bu ndaw rek ci say habitude mën naa indi différence bu rëy rëy. misaal tey bu fekkee yaa ngi améliorer sa bopp 1% chaque jour ba mu mat 1 an. di nga améliorer wu 37% par rapport ak fi nga nekkoon. au contraire nag bu fekkee sa situation day gën a bon bis bu nekk 1%. bu yàggee sa situation day màbb à 0 nga jëm. nit ki tey bu investir xaalisam intérêt boobu day gën a yokk avec le temps. noonu la jeexitalu say habitude di yokkoo boo koy baamu. habitude yooyu boo koy soog a commencé nag doo gis résultat ci sensé. waaye boo ko defee ay weer wala ay at jeexital bu rëy rëy lay am. misaal tey boo doon jàng langue bu bees chaque jour nga jàng 10 mots yu bees. boo ko defee semaine wala weer mën ngaa bañ a gis résultat. waaye boo ko defee ay weer wala ay at di nga gis ni am na résultat bu rëy. misaal bu fekkee chaque jour 10 mots ngay jël. boo ko defee benn at rek jàng nga 3650 mots. loolu doy na pour nga commencer dégg langue boobu. boo ko defee ay at nag pro ngay doon ci langue boobu. moo tax habitude yu ndaw yi ngay def tey doo gis résultat bi fekk demul temps bu yàgg. léeg-léeg nag loolu day jafe pour ñu comprendre ko. duñu bàyyi xel changement yu ndaw yi ndax du am importance bu rëy ci suñu vie actuelle. boo commencé woon di épargner benn somme bu ndaw doo nekk millionnaire ci sensé. boo commencé dem salle tey doo gis résultat fii ak ñetti fan ñeent. bu ñu commencé changement yooyu duñu teel a gis résultat. bu ko defee dañuy delluwaat ci habitude yu njëkk yi ñu tàmmoon. li ngay def tey muy lu baax wala lu bon du jeexital ci yow tey. waaye boo koy baamu di ko baamuwaat ngay soog a gis résultat bi. porno bi ngay commencé seetaan tey cigarette bi ngay commencé dox tey du jeexital ci yow tey. waaye lan mooy xew boo ko defee ay at yu bari. naka noonu réussir résultat wu habitude yi nit kiy def chaque jour la. waaye nekkul changement boo xam ni day xëy rek sotti. bu ñu tënkoo ci principe boobu amul importance ndax réussir nga tey wala réussiroo. li am importance mooy ndax am nga habitude yi lay jëmee ci réussir. bul concentré wu ci résultat yi ngay am tey. concentré wul ci yoon wi nga jaar ak habitude yi nga am tey. comme niñ ko waxee woon ci la chèvre de ma mère. boo doon fayeeku million par weer di dépenser lu ëpp loolu. bu boobaa nekkoo ci yoon bu baax bi. te boo changé wul say habitude ci dépense bis boo xëy da ngay gën a daanu. au contraire bu fekkee xaalis bi ngay am bariwul waaye yaa ngi ciy denc chaque weer. bu boobaa yaa ngi ci yoon bu baax bi pour àgg ci liberté financière. donte jéego yi ngay def mën naa yéex waaye bis dina ñëw nga àgg. résultat bi nga am tey du dara lu dul habitude yi nga amoon démb. li nga am ci xaalis tey résultat wu habitude yi nga amoon démb ci dépense la. xam-xam bi nga am tey résultat wu habitude yi nga amoon ci sàkku xam-xam la. looloo tombeek li olof di wax ni ku nekk li nga ji ngay góob. boo bëggee xam ki ngay doon suba xool ko ci habitude yi nga am tey. ndax da ngay dépenser lu ëpp li ngay gagné ci weer wi. ndax yaa ngi def entraînement chaque semaine. ndax yaa ngi lire ay livre di jàng lu bees chaque jour. xeex yu ndaw yooyu ngay xeex ak sa bopp chaque jour. mooy définir avenir bi nga nar a am suba. habitude nag paaka ñaari boor la.
yi ci bon day màbb sa àdduna, yi ci baax day tabax sa àdduna. faaw nga xam nag nan la say habitude di fonctionner ak nan nga koy tegee fi nga bëgg mu jëm fa. loolooy tax nga mën a moytu côté bi lay lor ci paaka boobu. habitude yu ndaw yi ngay def bu dajaloo mën naa nekk échelle bi lay yéege ci kaw, wala mu nekk barrage bi lay baare. bu dee habitude yu baax yi mën nañ ci jël misaal ci connaissance. bis bu nekk nga jàng benn affaire bu bees, loolu du tax nga nekk génie. waaye bu fekkee da ngaa continuer bis bu nekk nga jàng lu bees sa dund gi yépp, loolu mën naa changer sa àdduna ba faaw. beneen bi mooy benn téere boo liir du yam ci jàngal la lu bees kese, waaye day ubbi sa xel indil la yeneen xalaat yu bees. bu dee habitude yu bon yi mën nañ ci jël misaal ay pensées négatives, xalaat yu bon. saa booy xoolee sa bopp nit ku amul valeur wala ku ragal wala nit ku bon, bu boobaa noonu ngay gisee sa àdduna. da ngay dugal sa bopp ci benn cercle vide boo xam ne xalaat yu bon moo la koy yóbbee. loolu mooy jeexitalaat ci ni ngay gisee nit ñi yow. boo jàppee ni nit ñi dañu laa bañ, dañoo égoïste wala dañ lay tooñ, genre nit yooyu rek ngay gis fépp foo xool. li tax tabax habitude yu baax te continuer ci jafe nag mooy li ñu la waxoon ni changement yi ngay def tey doo gis résultat bi tey. loolooy tax nga découragé wu bàyyi. da ngay poser genre question yu mel nii: lu mat weer a ngi nii maa ngi entraîné, lan moo tax gisuma changement ci sama yaram? boo commencé am façon xalaat yooyu rek day yomb nga bàyyi habitude yu baax yi nga commencé woon. xamal ni li nga liggéey niilul mais dafa nëbb. day dajaloo pour bis ñëw mu génn changer lépp. bis bu génnee nag nit ñi duñu gis coono bi nga daj balaa nga ci àgg. dañoo am habitude di xool réussiru nit ki waaye duñu xool fi mu jaar ak li mu daj ba àgg ci. waaye yow mi ko réussir en personne di nga xam ne liggéey bu yàgg la boo doon liggéey te gisoo ci woon benn avancement. pour nit ki maîtriser dara nag day laaj muñ. benn boroom xam-xam daf doon wax ni su ma demee ba nekk ci ay jafe-jafe xam ni dara doxul, damay dem seetaan waa ji toj xeer yi. day dóor ci xeer wi lu mat téeméeri yoon te xeer wi du sax fett. bu dóoree téeméeri yoon ak benn nag la xeer wi commencé di toj. bu boobaa damay xam ni nekkul dóor bu mujj bi moo toj xeer yi waaye dóor yi jiitu yépp la. bépp réalisation boo mën a gis ak lu mu rëy rëy ci lu ndaw la commencé woon. habitude boo gisit ci décision bu ndaw la commencé. waaye baamu gi ngay baamu décision boobu mooy tax mu mujj màgg nekk habitude. habitude buñ koy misaal day mel ni garab. faaw reen yi jàpp ba dëgër bu ko defee car yi mën a màgg. loolu mooy ci biir lay commencé nga war koo baamu ay yoon pour mu nekk habitude. dindi habitude bu bon nag day mel ni nga jëmbat garabu guy ba màgg tol ni mu war a tol nga bëgg koo dindi. ku nekk xam na ni loolu day jafe. bu fekkee tabax habitude bu baax nag day mel ni nga jëmbat fleur gu ndaw di ko roose di ko toppatoo pour mu màgg. da ngay gis ni fekk màggul ba nekk gu mag saa boo ko bàyyee toppatoo day dee. loolu mooy nga commencé di tabax benn habitude ba mu yàgg nga bàyyi ko. léegi lan mooy définir ba xam dinañ continuer sax ci habitude boobu ñu bëgg a tabax ba mu nekk habitude dëggantaan. lan moo tax ñenn ñi di am ay habitude yu baax, ñeneen ñi di am ay habitude yu bon. bu ñuy dugg ci dara dañuy yaakaar am résultat bu gaaw bu jub xocc. waaye en réalité résultat bi day yéex, day yéeg di wàcc. mën ngaa liggéey ay weer wala ay at balaa ngay xam valeuru li nga doon def. loolu nag mooy indi déception. mooy période bi nga xam ne da ngay découragé dootoo bëgg dara ci li ngay def. parce que da ngaa concentré wu ci sa objectif ba mu ëpp. da ngay liggéey ay semaine wala ay weer te doo gis benn résultat par rapport ak sa objectif. solution bi mooy fàtteel sa objectif nga concentré wu ci moyen bi, processus bi. peut-être li ngay dégg ci buntu bii dina wuute ak li nga tàmm dégg. d'ailleurs loolu tax développement personnel neex. ndax ku nekk dalay tegal mbir yi comme ni mu ko gisee moom. doonul ay règles yoo xam ne du changer ñépp a ciy yam. borom téere bi nee na li ñu tàmm dégg mooy yoon bi gën pour nga réaliser li nga bëgg ci sa àdduna mooy boo bëggee réussir da ngaa war a teg ay objectifs yu rëy concentré wu ci. nee na man it ay at yu bëree bëri loolu laa doon def. lépp lu ma doon def dama cee tegoon objectif bu ma war a atteindre. objectif ci note yi ma war a am. objectif ci forme bi ma bëgg a àgg. objectif ci bénéfice bi sama entreprise war a am. nee na waaye ak loolu lépp yu néew laa ci daan réaliser. yi ci ëpp dama ci daan échec. à la fin ci laa comprendre ni samay résultats ajuwul ci objectif yi may teg. ci li mu aju mooy processus bi may topp. ñaar yooyu nag am na différence bu rëy. objectif mooy résultat yi nga bëgg a réaliser. bu dee processus mooy liggéey bi nga xam ni moo lay yóbbu ci résultat boobu. misaal boo nekkee entraîneur sa objectif mën naa nekk gagner championnat. waaye sa processus mooy ni ngay préparer joueurs yi ni nga leen di entraîner. boo nekkee entrepreneur sa objectif mën naa nekk créer entreprise bu lay indil ay millions par weer. waaye sa processus mooy nan ngay tester say produit. nan ngay tànnee say employé. nan ngay doxalee sa marketing. léegi question bi ñu war a poser mooy boo fàttee say objectif nga concentré wu ci processus bi ndax di nga réussir. bu ñu delloo misaal bi ci entraîneur bi. bu fekkee dafa fàtte objectif am muy gagner championnat. mu concentré wu ci entraîner ay joueuram chaque jour.
kooku ndax dina am résultat? Bien sûr que ni kooku mën naa am résultat ndax match boo gis objectif bi mooy gagner. liy tax nga mën a gagner mooy préparer say jours di progresser chaque jour. booy progresser chaque jour résultat bi mooy ñëwal boppam. yeneen mbir yépp it noonu lay demee. boo bëggee am résultat yu gën a baax fàtteel say objectif nga concentré wu ci processus yi. Michael Jordan daf doon wax ni musul woon concentré wu ci jël championnat wala jël meilleur joueur. li ko intéressé woon mooy mu entraîner préparé wu ba chaque match mu joxe lépp lu man. lan jublu ci fàtteel say objectif. est-ce que loolu day tegtale ni objectif amul njariñ? déedéet, objectif lu am njariñ la pour xam fi nga jëm. waaye processus mooy tax nga mën a progresser. problème yu rëy ngay am bu fekkee da ngay passer li ëpp ci sa temps ci xalaat ay résultats. ba pare bëgg a def temps bu gàtt ci teg plan ak processus yi nga war a topp. premier problème bi mooy ñi gagné ak ñi perte même objectif bi lañ amoon. 10 personnes ñoo war a daw course 100 mètres. 10 personnes yooyu yépp ñoo bokk même objectif. muy jël première gagné médaille d'or. waaye 9 yi yépp dañuy échec ci atteindre objectif boobu. kenn rek moo ko ciy réaliser. noonu la àdduna mel. ñu bari dañuy bokk même objectif. waaye ñu néew ñoo koy réaliser. kon lan mooy secret bi? secret bi nekkul ci am objectif kese. secret bi mi ngi ci processus bi. deuxième problème bi mooy atteindre objectif nekkul lu dul changement quelque temps. imagineel sa néeg jaxasoo nga teg objectif bu nettoyer ko ranger ko. boo defee sa énergie ci loolu di nga am néeg bu set pour l'instant. waaye boo continuer waatee di def même habitude yi nga xam ni moo ko taxaroon balaa yàgg dara néeg bi mel ni meloon. nga war a wëraat motivation pour ranger waat. da ngay continuer di daw ci ginnaaw résultat yooyu chaque instant. parce que changer woo processus bi nekk ci ginnaaw. da ngaa traité signes yi feebar bi di indi waaye fajoo feebar bi. atteindre objectif changer sa dund la pour le moment. dañuy jàpp ni dañoo war a changer suñuy résultat alors que ni problème bi nekkul ci résultat yi. li ñu war a changer dëggantaan mooy processus bi indi résultat boobu. bu fekkee da ngaa régler problème bi aju ci résultat bi. xamal ni loolu temps bu gàtt lay doon mu delluwaat fa mu nekkoon. waaye bu fekkee da ngaa bëgg progression boobu continuer processus bi ngay changer. boo changer processus bi résultat yi mooy changer boppam. troisième problème bi mooy objectif yi dalay tere heure day tere sa dund neex. li laqatu ci bépp objectif boo gis mooy bu ma atteindre objectif sàngam dinaa heure sama dund dina neex. pièce bi mooy da ngay continuer di aj sa heure ci objectif. te objectif du jeex saa boo réaliser benn am beneen bu bees. beneen bi mooy da ngay jàpp ni boo réaliser objectif réussir nga. waaye boo ko réaliser wul rek mooy échec nga. loolu da ngay tënk sa bopp ak sa heure ci diggante bu xat. alors que ni mbir mi warul demee noonu. sa réussir waroo koo tënk ci benn mbir ni bu lii baaxul rek échec naa. parce que am na ay yoon yu bari pour réussir. kon solution bi mooy nga concentré wu ci processus bi en première. bu fekkee ci liggéey bi nga concentré wu pas résultat bi. bu boobaa doo xaar àgg ci dara pour heure. saa bu sa processus di dox da ngay heure. te processus boobu mën naa dox ci ay façon yu wuute. pas ci ni nga ko xalaatee woon kese. quatrième problème bi mooy objectif méngoowul ak progression à long time. booy seetaan course yi da ngay gis ni gars yi dañuy entraîner ay weer. waaye bu bis baa bu ñu dawee ba àgg ci ligne d'arrivée bi dañuy taxaw. dañuy arrêté entraînement yi parce que course bi jeex na amatul dara lu leen di motiver. bu fekkee sa liggéey yépp nag da nga koo teg ci benn objectif. lan moo lay pousser ci nga continuer di avancer ginnaaw bi nga atteindre objectif boobu. loolu moo tax ñu bari bu ñu atteindre benn objectif dañuy delluwaat ci seen habitude yu njëkk ya. liñ jublu ci teg objectif mooy gagner match. liñ jublu ci tabax processus nag mooy continuer di gagner ay match. xalaat ci avenir bu sori mooy xalaat bi nga xam ni tënkuwul ci objectif. moo tax concentré wu gi ngay concentré wu ci sa procession mooy définir sa avancement. bu fekkee yaa ngi am problème mu changer say habitude xamal ni problème bi du ci yow. waaye ci système ak processus bi ngay jaar la. nekkul da ngay def benn habitude di ko defaat rek ne da ngaa bëggul changer déedéet. li am mooy système bi ngay jaar pour changer moo baaxul. nekkul ni tamit ni sa objectif tollu rek ngay toll. mais ni sa moyenne toll sa processus noonu ngay toll. concentré wu ci say processus nag au lieu ngay concentré wu ci benn objectif. bokk na ci point yi ëpp solo ci livre bi. ak li ñu wax lépp nag war ngaa comprendre ni habitude yu ndaw yi mën naa indi changement bu rëy ci sa àdduna. amélioration 1%. habitude yu ndaw yi mooy benn yi waral résultat yu rëy yi. ci commencement bi habitude yooyu benn routine lay doon bu simple. jeexitalam du bari mais day dajaloo avec le temps multiplier wu. andil la résultat bu ëpp fuuf li nga ci investir. loolu lañ jublu ci baatu atomic habits. maanaam ay mbir yu ndaw lay doon yu neex a teg. waaye source pouvoir bu am doole la. gars yi tey fii la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. di leen fàttali aussi livre yi disponible na.
man ngeen commander livre yi ngeen bëgg ñu livrer leen ko fépp ci Sénégal ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi tay ma vidéo bi boo yaakaaree ne li ñuy def am na njariñ nga partager ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ ba samedi ak jàmm incha allah.